dañuy feddliwaat cant yi di feddliwaat ngërëm li ci turu sëriñ Mouhamadou Mahfous ci sa jëmmi bopp ak ci préfet ak ci mbooleem chef de service yëpp bàyyiwuñu kenn di ko feddli itam ci monsieur le maire Abdou Lahad Ka nga xam ne moom daa yor maire Touba waaye dafa bokk ci njaboot gi bokk ci organisation bi ëppuñ ko ci yéen fi ñu toog lii ñu def ni mënoon naa toog fii wuutuñu ci di ko def te kenn du ko xam ne di lu yóbbante ay cant ci sa ay kilifa di ko dalee ci ministre de l'intérieur monsieur le premier ministre et son excellence monsieur le président de la république ñoom itam sëñ mi ngi leen yëgal bis bi nag day bis boo xam ne day bis bu am solo di bis boo xam ne lislaam jëpp ñoo ko bokk ren itam suñu borom dogal muy daje ak ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar nekk le 27 mars 2005 muy guddi gi nga xam ne ci la alxuraan wàcc muy guddi gi nga xamante ne bi dafa gën junni weer kon guddi googu buñ ci àggee soxna si tànnoon ko di ci liggéeyal ki nga xamante ne muy wajuram wa ci lim gënoon a bëgg muy alxuraanu karim ci ndigal loo xam ne Serigne Fallilou moo ko joxoon ba mu fi jógee ba tey nag ci njiital soxna Bali ak sëñ Mahfous te dëgg sëñ Mahfous des fi nekk ab xalifaam njaboot gépp ànd ko ak mboolem yoonu moom yépp ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha guddi googu mooy guddi gi nga xam ne moom la ñu waajalaat ñu di ci woon ak mboolem jullit yëpp di ko fas yéene def na nga xam ne noonu lañu ko daan defee te noonu amul lenn loo xam ne soppi nañ ko ca na ko soxna si daan defee moo di jàng alxuraan di jàmm yàlla di ci bernde di ci dajale jullit yi ñu fanaanee ñaan fanaanee jàng ba bët set ñu ñaanalante kon loolu ñu ngi ci woo mboolem Sénégal gépp bàyyiwunu kenn. guddi googu nga xam ne moom ngeen di màggal mu nekk tradition bu yàgg ci Touba ngeen koy téye di ko féddali muy njabootu soxna Maymuna Mbàkke yëpp mu nekk nag guddi diine guddi lislaam kon yaakaar naa ne mbooloon dafay ñëwit xam nañ ko te xam nañ lim ba day takku lool waaye moo tax nag lépp loo xam ne matuwaay la pour mën a gunge ndax foo naa ne toujours ni ñu koy faral di waxee état day accompagner comité d'organisation yi nga xam ñoom ñooy taxawal bés yi nii parce que am na ci loo xam ne ci loosu état la gàddu donc loolu nañ ko baax moo tax su bés bi jub see rek ñu waxtaan ak comité d'organisation bi jàpp benn bés ñu daje biñ dajee nag foo naa ne wax nañ mëbët yi nga xam ne moom lañ am yaakaar ak yéene que état dugal ci seen loxo mu nekk ci ay fànn yu bari li ci jiitu mooy wàllu wër-gi-yaram donc foo naa loolu direction régionale de la santé dina ko def muy juróomi poste médico avancé yi nga xam war nañ ko faa mën a taxawal doftal ci également ay ambulance ak ay garab yu doy pour mën a jël en charge képp koo xam ne ñëw nga fa wàllu service d'hygiène une semaine avant yaakaar naa moom la war a opération yi war a commencé mu war ko ànd nag ak commune Touba Mosquée bi nga xam ne yàgg na di dugal loxoom également ci opération yu mel noonu li ci kii rek mooy une semaine boobu ñu jàpp également wax nañ ko léegi service d'hygiène mu am boo xam ne nañ ko def le 19 mars foo naa ne pour mën a teel ko def wàllu setal ngeen jàpp benn bés bu mag muy le 23 mars pour setal bërëb loolu également SONAGED dina indi jumtukaayam mën a nekk ay oto mais également ak ay agent mais lëkkaloo ko nag ak taalibe yi d'abord mais également commune Touba Mosquée bi nga xam ne aussi am nay jumtukaay su ko defee suñu boolee lépp am nañ yaakaar ne du nekk coono ci kenn te foo naa liggéey bi dina gën a taaru ci wàllu ndox forage yi dinañ leen toppatoo waaye pour éviter que mu am yenn jafe-jafe sàkku ngeen également ñetti citerne ndox yoo xam ne war nañ mën a ñëw accompagner également dispositif bi nga xam moo fa nekk wàllu assainissement commune Touba Mosquée dina ci dugal loxoom ci ay rotation waaye également ONAS sàkku ngeen également mu am juróomi camion diiru ñeenti fan mu ngeen sàkku loolu également dinañ ko jébbal kilifa yi pour xool nan lañ ko mën a motale wàllu courant li ci ëpp solo mooy d'abord ñu fexe ba Touba nekk hors délestage Touba ci boppam rawatina nag également quartier HLM bi nga xam ne bërëb fa lañ koy defee ak ñetti branchement provisoire ak benn groupe hétérogène boo xam ne addu ngeen ci mu nekk fa diiru semaine
donc sëñ Abdou Khadre egsi na peut-être ñoom après su jotee rapport bi dina xool nan lañ koy mën a jëmale lépp nag suñ nee màggal day am loo xam ne moo koy lay taay muy kaaraange fexe ba nit ñi ñëw si jàmm dellu si jàmm loolu muy police ak gendarmerie dinañ continuer def seeni patrouille rawatina ci bërëb yi nga xam mooy penc yi war a nga xam moo war a wër foofu noonu waaye fexe également am dispositif pour ñu sécuriser yenn dates yoo xam ne wala bërëb yoo xam ne moom la tubaab tudde mun a nekk des zones sensibles wala des dates sensibles ñu nemmeeku ci ñaari conférence yoo xam ne war ngeen ko mën a organiser da ngeen koy organiser muy le 21 mars ak le 25 mars mu nekk secteur gendarmerie loolu également sas nañ commandant compagnie gendarmerie Touba mu jël matuwaay yi pour mën ko sécuriser bërëb yi nga xam ne aussi fa la ñuy lawetale gàtt gi nga xam ne loolu également mun na am mbir moo xam ne ay saay-saay kenn xamul waaye loolu tamit foo naa gendarmerie nañ ci bàyyi xel ba gën koo sécuriser également pour gën a aar bërëb yi nga xam ne moom la ñuy lawetale gàtt yi leneen rek mooy peut-être def dispositif pour aar kër yi nga xam mooy këru kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñooy dalal ay gan yu bari loolu également suñu amee liste bi moom la ñuy ñaan comité d'organisation bi suñ ko teelee am ñoom muy police ak gendarmerie dinañ xam yan lim la ñuy war a yóbbu kër gu ne ak yan matuwaay la ñu mën a jël su laajee renfort ñu mën koo teel a laaj pour mën ko jël loolu également ñi ngi ñaan comité d'organisation ñu teel a indi liste boobu su ko defee après incha allah police ak gendarmerie jël matuwaay li ci des rek mooy liñ fa tënk yëpp dina am ndaje boo xam ne peut-être préfet bu Mbacké dina ko seq ak comité d'organisation bi pour évaluer fan lañ ci toll loolu foo naa également dinañ ko wax su ko defee lépp loo xam ne mën nañ ko see jubbanti balaa bés ba ñu mën ko see jubbanti incha allah di ñaan rek suñu borom yóbbuñu seeg jàmm di sàkku nag ci weeru tedd bi également rawatina bés bañ dégmal ndax weer beeg bés bi àttana lu ne ñu ñaanal réew mi suñu borom gën fee sotti jàmm mais ñaanal également kilifa yi nga xam moom la ñu dénk réew mi muy son excellence président de la république muy son premier ministre mais également ministre de l'intérieur ak jëwriñ yëpp ba su ko defee yaakaar yi nga xam ne moom la askan wi am ba teg leen ci bopp réew mi suñu borom defal leen ko bu nekk njëriñu askan wi yëpp